jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi gannaaw bañ leen nuyoo di leen ñaanal koor jàmm di ko sakku ci yéen di leen bal àq itam te di ko sakku ci yéen fas yéene dikk ak yéen ci naafila bis bi muy ñaareelu guddi ci weeru koor ci naafila Sëriñ Souhaïbou Mbacké juróom benn rakka ñetti sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon inna aataynaka al kawsara fukki yoon sëriñ bi ne mbooleem koo xam ne julli na ko rek des na ko jëggal ay bàkkaaram fa mu ko doon jullee balaa mu fay jugee itam danañ ko bindal ku aj junni yoon waaye itam danañ ko bind ku umra junni yoon danañ ko bindal itam yoolu koo xam ne gunge na junni néew yu gëm yàlla waaye itam def na ko bindal tamit tiyaabak ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at kon mbokk yi yal nañu yàlla defal jàmm te defal leen ko di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen bi saa su ne da ngeen jot naafile yi wasalaamu aleykum. Touba ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h24 Dakar ñu ngi jàpp 5h31 di dog 19h30 Thiès ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h28 Fatick ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Kaolack ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h26 Matam ñu ngi jàpp 5h20 di dog 19h19 Kolda ñu ngi jàpp 5h20 di dog 19h19 Tamba ñu ngi jàpp 5h17 di dog 19h16 Louga ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h22 Sel ñu ngi jàpp 5h23 di dog 19h22. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan.